Assalamu alaikum askanu Sénégal. Je suis Ndaye Fatou Ndiaye, Madame Diop Blonda, bok ci plateforme art luñu bok. Di mbébét bi ñu taxatok tay ji nak moy déllu ci ci xew xew bi ñu jot ak xibaar bi ñu autorité sénégalaise yi yonné. Ñuy fatali né Al-Khamis 7 juin plateforme bi dafa déposé won ben bataxal di laaj di yeglé né dafa bëgg organiser ben rassemblement ben ndaje place de la nation di ci wo askan bi yépp ci jamm ak salam li tax nak ñuy woté ben bi moy ñu xol chambar suñu li juggé ci suñu soufsi manam muy pétrole muy gaz muy zircon ak yenen naka lañ koy gouverner manam état bi lan ak lan naka la koy doxale bi ci top moy gannaaw ciow amna biñu deglo ay politiciens ay journalistes yu nek Sénégal yu nek yenen dekk am ñu ci bind ay livre wax ne ay loubal amna ci ñu bëgg suñu justice bi jël dossier yi dal de koy chambar ba xam lepp li ci laqku ak lepp li ci ñuul ñu def ci liñ ci wara def bi ci top moy ginnaw ñaaw nañu ñort ci naka lañu joxé ay société ay contrat ñu am sañ sañu ñew di jël suñu di exploiter suñu pétrole ak suñu gaz ak suñu zircon ak lenen ñu né ci yeen anam lañ lañ ko joxé war nañ ko sétat parce que gis nañ ay bataxal yo xamné né nañu amna lu ci ñuul donc ñu xolaat contrat yoyu bu féké né dafa am luñ ci ñak ñun Sénégal askan bi ñu am sañ sañu sét naka lañ koy jubanté contrat manam ñu renégocier contrat yoyu bi ci top moy ñi ngi wax ay xaaliss yu bari yu dem ci ay ndoxandem ak ci ay doomu Sénégal yo xamné ci dëkk bi la waron dem ci trésor public askan bi yépp bokku ko ku ci jël lo xamné momoko waroko am ñu fexé ba délo ci xaaliss bi délo ko askan bi ndax soxla nañ ko légui nak biñu waxé lolou yépp manam woté ci jamm ak salam askan bi yépp dajé ñu bokk bolé ci ay plateforme ay mouvement société civile bolé ci ay parti politique bolé ci ay ño xamné ay nit ay citoyens lañ ñen ñi ay autorité ak citoyens ak ay mouvement étudiant ak ñepp né li ngeen woté ñun gis nañ ci seen bop gis nañ né amna yanuna mana ñi ngi ñew jappalé leen ci ñu déposer ko ci anam yiñ ko wara déposer ah ñu gis né que ñu dégg né que dañ ko bañ nit ñi mu génn ci presse bi demb ci goudi ñepp diko wax ñun ci suñu bop nak tay ci 9h30 lañ ko jot te pour ñu jot ko dañu dem ba commissariat jëlil ko suñu bop ah liñ ci sétlu moy nañ ko bindé amna ci lo xamné an mengo wul ak yoon biñ ci gëna ragné moy nénañu ban li sax waaw la date voilà biñ ci gëna ragné moy nénañu yef bi mi nga amone le 8 mai à 16h35 ñuy fatali que né ñun ñu ko déposer le 7 juin et que tay ji manam le 14 juin lañu jot té bataxal biñ ñu yonné ñi ngi ci waxu le 8 mai 2019 donc bobu plateforme bi juddogul sax kon bok kayit gi ñu bind bo xolé administrativement mën nañ la té ban valeur la am lool moy liñ ci gëna ragné ci li nga xamné du yoon ah bu wéso lool nak ñun nak wax dëgg yalla suñu ak suñu yellef rek moñu taxa juk té constitution bi moñu ko may buñu juggé né dañuy dem di manifester koku dañ ko bind ci suñu constitution buñ ko yëgalé nonu lañ ko wara défé ah kon bok buñ ñu ko téré ah xañ nañu suñu ak xañ nañu suñu yellef ñu bëgg xam ci lan lañ ko teural légui li ci dess moy ba mu ñëwé ba ci deuxième mandat bi bu mu yexé ah président dafa wax né que légui dañu wara bok dañu wara andando wara nekkando ci jamm wara waxtaan wo opposition wo société civile ba ñu préparer né dañuy def dialogue national ñuy laccé kuy woté jamm woté mbolo
li nga xamné ak ak yellefu askan bi muy dul dol dara lul ci jamm ak salam ñepp ñew taxaw mbébet né li ñu gis ci suñu pétrole bi bëgg nañu xam nu mu démé ak tamu jaar ci yoon ci li ci dess lolu buñ ko téré lolu moy ki woté andando ak dialogue ci lan lay woté bu wéso lu mel nonu mënu ko may askan bi koku tay na xel ah ñuy wax tamit né buñu xép problème pétrole bi parce que amna ñuy xajamal xali nan pétrole gennagul ak lolu ñuy wax né que ñom ci sen contrat yi ñu bind tay ji amna ci ñu ci xayma né fi ak ñeen fukki at amna luñ ci jël manam pétrole bi ñëwagul mais bu ñëwé namuy démé amna nuñ ko teurelé pour ku ci nek lan la ci am kon bok ñun tay ji suñu liggéey la ñu wara taxaw ak askan bi wax ko ci ñël ben ba wax ko ci tay wax sénégalais yépp li ci am ci biir ba nga xamné su ëllëgé suñuy dom suñuy sëtt bu ñu yexé bu ñu ñëwé fekk né que pétrole bi ba mu yexé nañ ko ci ñël ben ba nañ ko défé won du won nonu ñu xamné amna ñu taxawon amna ñu xéxon ba du démé nonu mo tay ji li ñi wax rendez-vous de l'histoire comme niko Aliou Sané waxé moy lolo ñu taxajuk tay ji su boba nak ñun ñu né gannaaw non la démé dajolé bi ñi dajalé tay plateforme bi daf koy def dindi wu ci deureum ndax li ñi mbebet ci jamm ak salam lañ ci woté ci askan bi lañ ci woté du mbirum politique du mbirum dara lulu rek chambar li nga xamné bu yexé Sénégal war fi andi natangé war fi andi banex war fi andi nañ koy défé ci ñël ben ba ñu taxaw ba ñu def ko namu wara démé ba ñëpp ku ci nekk li nga yello nga jot ko ci kon bok li ci gëna am solo moy rassemblement bi plateforme bi gardé nako daf koy def tay ci ngone ci heure bañu waxon ci place bañu waxon waaw wassalam.